bàyyi marché bi dafa mel ni dafa dëgg man maa gëj a gis ku ne ma peese laa gëj a gis ku ne ma peese ba ma ne ko kaay toog nii ma peese la. naa la xamal leen de tey li nga togg xëdd woyof na lool moo tax tey kër gi teel na maa xamal ah mais somb bi day ko dangal yow sa somb bi day bëri ndox lool la kay wax dëgg yàlla booy mënu maa boole ñàkk xaalis ak seen yi nag dama leen wax leen fii liggéey boo leen di ñëw leen di xoolee fii maanaam dinañu dégg déggal bala bal bi buy ñëwaatee yaa di ko ne nga yeppaat bonsoir aleykum salaam ay léegi ma baare de léegi ma baare ñëwal yow it waaye déglu leen waay déglu leen ngir yàlla yoon tamit fan lay waxal voilà c'est ici pour ici toi je peese je veux taxaw je joxe juróom bonjour moi je parle wolof damay wax wolof peese la ñaata ngay peese jërëjëf c'est-à-dire babal kii bi moi c'est pas le temps waaw yow bu dee yow dafa nit bind ak juróomi téeméer waaw yow yaa tax Monsieur juróomi dërëm tàkk juróomi waaw yow mooy kañ nga may bax 25 francs day dul de malheureusement c'est ñaata doom laa yor mais on va laisser ah yow est-ce que réewum tugal nga jóge mais seen jotaay bi neex na ah waaw fii marché bi la fii mooy marché j'ai une chose à vous proposer parce que moi je viens de Belgique et de France boy wax nga fi léegi olof nee nga xam ko olof kay waxal olof nit ñi dégg la madame Ngat yaa ngi may dankaafu de waaw quand je viens tout le monde se tait ñëpp dañuy nopp déglu waxal may leen ko mu wax bokku Belgique France ay tekki nañ fii que ni yéen ñi ñëpp da ngeen di ñëw di tànk kalanga waaw wallaay taaba rek bañ toog rek ut lu ñu yóbbu njaboot ga te li fi ne matul 3000 francs fii li fi ne matul 3000 francs ah machine bii de fi xaw a tane waaw machine bi moo ci xaw a tane te bu bare ba bare ma moo ci xaw a tane wax kii man dong maanaam dëgëm yaay tanewuma tanewuma teerul walaay teerul maa nga sa ko bu ca jugante toomal toog rek mun naa jaar sama bopp ok passons aux choses sérieuses maintenant jëndo léegi ñun dañ koy ñëw jërëjëf pour def ay dons ci koor gi waaw ndaxte kenn ku nekk xam na ni réew mi fi mu nekk doxul jaboot bi bari na dundu gi metti na di leen comprendre parce que kenn ku nekk fii da nga ma war a wax ñaata nit moo nekk seen biir kër bu ko defee ñu bind ko parce que kenn ku nekk am na 100 000 francs benn bopp bu nekk jëkkër ji man maa gën a njaboot jëkkër ji man maa gën a njaboot waaw gën a jege gën a yeey nañ commencé ci soxna si bu gaaw la yor allez-y wax ñaari doom rek la am ñaari doom rek ñaari doom seulement waaw moom ñaari doom amoon na waaye ñaan ña dañoo génn àdduna xanaa waxoo ñu woon loolu loolu nga ma wax ne fi àdduna noppi leen nag xaalis bu ñëwee di ngeen wax ba mu dem yaa waroon noppi gis nga man xam naa 8 doom ok ak nekk waa en ce moment tu es enceinte 9 donc ça fait 10 ok non jànk bi nga neex pas yow su ko non 10 c'est bon 10 ngeen ñamala nag 10 ñamala ñamala ah say morom ma fi ne yow ñamala nag loolu di leen yëpp ne ok ak man day bu gën a gàtt moo gën a njool damay boy français allez-y waaye loolu anglais moi j'étais ici j'étais au Sénégal allez-y yow waxal laajal kee mu jéema mu jéem ok allez voyez toi xaalis day mujjee de te xaalis day mujjee ñëw de bindal bébé ngat bébé jor ngat non tu vas globaliser bébé jor ngat ok bintu ngat 3 faatu ngat 4 aysa ngat 5 suma fàttee nga fàttali ma Moodu ngat waaw Moodu ngat ak biram ngat mu ndaw ñu ma juppee biram yaasin mi biram ngat mu ndaw pare guñ yow pas encore fini pas mu ko ci kër àdduna sama doom ci gaañu dama jamal ci gaañu fa dee passé ñoom elle est mort elle est supprime loolu bàyyi loolu